billahi mbakki nafaxana allahu bihim amin ya rabbal alamin barke sëñ Moussa Ka yanu murin Moussa kalamulaay ne mu ngi dellu tuub li wajillahi yanu murid Moussa kalamulaay ne mu ngi dellu tuub li wajillahi ne mu ngi tuub bakkaare fi samaani dellooti tuub bakkaare fi niswaani nee mu ngi tuub bakkaare fi samaani dellooti tuub bakkaare fi niswaani ngir bëgg way ñaari ja saawa sàkkoor fukk ak juróom ñaar laa ko fas ci weeru koor ndaxte nu am saadata daaray ni te bu nu am xaaray ni mbaa naaray ni mboole am fu Seex Bamba xawoon ci réew mi ci jëri ji laay bëgg a wax waa réew mi gannaaw bu ñibbisee ba jaar Daaru Salaam fa dem ba Gànnaar dem Jolof njaarim ne daam mu dal di ñëw Njurbel ba ñibbi Tuuba danaa ca xam li luy njëriñ su boobaa ndax Bamba noonu na sumay bir ci duniyaa lu mujj ñëw xëpp la wey ca boor yaa gaaw ba Bamba xëye Mbàkke baari taabi ci géej xidmatil muxtaari la bir yi riiri saayiran wa baatina gaaw ba Bamba gonte daaru màgg na Cheikh Bamba gonte na fa daaru jëm Ndar caan ma mbaaxaan di ko woona dër dër fukk ak juróom ñeneenti fan dib gaaw ci weeru gàmmu la fa gonte saaw nee na keroog rocc na buti daaru ya def ko fa daarum nga fa ndaam ak seroya danaa la fu ma sa jaar ba Gànnaar caama xafsatin fa sidil muxtaar xam fa yeneen taat ba rocci boot yaa yaarame sar xolle sa gan yu tuut ya danaa la wax lu ma sa xew caadi nga xam ne Bamba du moromam naari caamaak sa sin la dem Jolof njaay am fa juróomi at du Samba Lawbe njaay Daarul Xuddoos la sa caama sa si fa Daaru Raxmaan tel de kon jëkk sa si ci weeru tam xale caama la sa si la Bamba ñëw Njurbel tubaab yi la si ramoo ma siiri la waxoon ci wuy waa Cheikh Bamba lam wax foofa doy na xër waa fukki at ak juróom la am fa njaarim ak nit fan man Bamba doy na maa yéem danaa la waxat baax yaam ci dox bi ci nit at yi laf nga fonk bis yi danaa la wax fu ma sa jaar caag sa si de war ci jëri jee ba ma wam sa si bii bi la soxna mu li Mbàkke màggal moo jara màggal ku ja dem fa màggal ngir gaaw bam xayan Jolof la màggal moo tax ku màggal mag rakkam laay sargal xaara ci yu ma sa tira bi moo safar la Bamba wax màggali dal dane xasar yow soxna mu limatu nag ma ñaanal ma wér baa gëli ko réew mi sargal yow soxna mu limatu yow mi waada dogul ma wér ceng ba moraada danaa fi wéy lu tuddi saaw sàkkoor caay xibaarin saara bi ngay buur xibaari nit hat yu teg juróom yaar ci jiiri ji man la yem ak juróom yaar baay njàmme ne déglul ma wax la waral mbaaxaan jaar gannaaw dogal ba ca xadim nger waaja aadu billahi mine seytaane yal na nu yàlla feewaleeg mbaaxaani ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee ba ko naa kiri caama kësësi bisu dibe di niti fan ca kore waa la gonte kër man dumbe xaan ndeeg fereya war ngelem bul magam ja Mbàkke maane ca digg guddi la ne jaas fanaani Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam fakkat borom gaawaani réew mépp doon mu rakku fii jaani xam fa xayak dun ngan nga raw Tabaski ngan nga wayoon naa ko ci Siidil Mbàkke yaral ma martiya borom gaawaani loola ko fàttali meloo jinaani fukki nag ak juróom ci bis bu nekk ànd ak gileem ak fukki bay lay sakk ba muy xayak ba siix ne tey ma rendi nit koy taxaw jox tan ya ndax ñu mandi daam ni ko jaaraama mu jàppaat jaam jébbal magam sëriñ ma mar borom saam nit ak juróom ñetti ci weeru kore waa keroog daal ti ne laan ak fere yaa nit ak juróom ñetti hurufi Tuuba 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 dajeeg bisab altine wóor na booba la Seexu Bamba wàcc Daarul Marnaan baay Muusa ne boo keroog Daaru Salaam mooy ndaanaan keroog la dam fa naan si Daarul Marnaan maam Cerno Faati boole ñam yaa ci naan ngan nga mënee su koy xibaar ci duniyaa lu nekk am na fa bi xëyri sunya moo tax tra wa ba nga Daarul Marnaan
kenn du fa mar kenn du fa sim ñëpp ngay naan tabax yaag baraag ya daarul mar naan dana gëndoog Tuuba fu neex waay mu fanaan jili guddi jaddi ko magal ba daa ngir darajaay Cheikh Bamba ak Muhammada salaa wa sallama alayhi laahu bilaali wa saxbi wa man wallaahu fekk na maam Cerno tabax lu ay taax yu mel ni janatu nii mi ngir baax ti waa woon ak Cees ak Luga ak Ndakaaru lañ daa yenoo yëree jëm ci daaru Cheikh Modou Ndumbe Mbakke def na fay kër ci ndigalal Cheikh Bamba gaayam yey si kër Cheikh Ibra Faal wasiq Ibrahima Sarr def nañ faay taax yu rafet ñëpp ni kaar lal ya mënee su koy xibaar baa doolo lal yaa waral mbaaxaan ja déglu loolu addo ju woomal ju ñu naan Demba Ngari moo defa saa secrétaire saf ku gore gannaaw dugal ba jëkk di muuru xale diggante Bamba ak noon ba moo leen féewale keroog ba Cheikh Bamba boo Daaru Salaam tàggoog borom gaawaan ñu joxante salaam bisub keroog la sant si di gaawaan mu jandi ay lal indi Daarul Manaan mu Seex Ibrahima Faal Saadiq ba baabil muridiina kiley lampam ba ca yooyo fan la ñu ni seeni gaay Ndar ñu jandi ay lal ya gënoon fa doomi Ndar fukki lal ak ñaar la ku nekk jand ci ndigalal Cheikh Bamba lal yaa xand lal bu ci ne mel ni weer mbaa wuuru ni burusin marfaatin muy fiiru Cheikh Ibra Faal foofu la def ci saako saf ci gilim ngir suturaal xam naa ko bañu boo tamaaka jëm ci daaru barom bu ngoongo fal ya jóg di waaru ñu sippi sëf ya buntu kër Demba Ngari ardo la woon di waaye mbaxaan di suy mu nañu leen ndeketi bawri laa di lamba saako ya di lamba lal ya moo lamba tànke lal ya neey fetel la Cheikh Bamba day bëgg a jaar ngir yàlla bisub keroog la da dexee dem jaarim xibaar ko mbaaxaan dagi yëpp di ko yéem keroog la mbaaxaan dal di gis commandant xibaar ko bir ya mbar ma dal di téléphone borom daram Dakaaru yëppay digg borom darak borom Dakaaru yi digg borom darak borom Dakaaru yi digg laar do wax mbaaxaan mu mel ni dëgg ca yooyo fan lañ dal di wax quartier ya yëgal ko buur yëpp ñu waajal garde ya Cheikh yëpp ñëw ci ndigalal maam Cerno di teeru Cheikh Bamba tabax tey borno Cheikh Bamba ñëw daaru ba weeru gàmmo ga gaaw la mu jóg dërëm mu ca yooya fan la noon ba tudd mbaaxaan dëkk fa Mbàkke bapp dal fay jaaxaan sant fa waa Mbàkke lu mel ni campement ndekete ban ba laay fexeel mu ngi naan ko mag ña takkal ko fa lu mat juróomi néeg wala juróom benn mu di luy gën a foog ca suba mbaaxaan del si Mbàkke bapp ànde graas njàmbur Ibrahim kepp keroog la mbaaxaan wolu Seexu Bamba fa Mbàkke bapp Mbàkke gi pay bëmb Cheikh Bamba bañ yebal ca maam Cheikh Anta Cheikh Modou Guèye jëmoo ñu dal de gont ba ñëwee mu mer de xool naa mer di duma wax ak yéen abadan maay garde maa di borom réew mi te moom laa soxla ne ko borom Ndar moo ma yónni soxla tey réew mi maa ko moom te doon naa ko te nit ak yaari mar xam naa ko ba ñu ñëwee xibaar ko Seexu Bamba mu ne ko ndaw du suru maasam baay ba keroog la Bamba gonte Daarul Manaan war ci keroog ga togg si di gaawaan ba mu ñëwee ba jublu Mbàkke bapp gaaye na yoo ñële de raam ne wëpp mu ne ku mokkal xasida si ndiindi na ma ko jàngal ba ca Mbàkke doodi sëriñ ma ko jambay ma dëkk Longoor ne maa ko mokkal Bamba naa ko wëw góor muy wax ba jot wa daami leen ca wëy wa naa ku loo daayin mu naa ko doy na xablal wusuuli man laa gaam naa noon naa su may noon jëkk tey lii wér na ab soxdu takkati ci Mbàkkeeg Daaru te ku fi ñëw sa xol su delloo waaru dal dina cëpp wàcc jaar ba jàkka ja dal dina cëpp wàcc jaar ca jàkka ja julli fa ñaaru rakaam fa maxraja woolu borom saam ak borom gaawaani maam Cerno Seexu Afiya ñëppay waane ñu ñëw mu wax leen lool sañee fu koo wax ngir ku ko di nga xala ku mbaate nga torox dal di ne mbëll génn mbaaxaan dal di lox di réew réew yi def lool ma nee fu koo wax Cheikh Ban ba ñëw tàbbi ca néegi mbaaxaan ne ana mbaaxaan mu ne mu di laaxaan ñu ñaar man di ko ma dëkkoon fa sambe moo santu mbaaxaan yaari fas ya gambe jëraat Birahima jëraat fi njàmbur na Sëriñ Tuubaa ne Bamba yaay mbër mbaaxaan waxoon nañ la ne bul woo Bamba nga naa borom Ndar moo ma yónni mbël ma nee na balak doom ak fetal laay dégg fa Daaru Marnaan kon danaa fa àgg visité kër ga ba mu dañ ma delloo
wax ko borom Ndar seefi yëppay dégg Bamba ne cell tontuwul mbaaxaani dal di ne ñokket moog borom gaani woti keroog ga dellu Daarul Manaan mante no faati xelli kaase ñuy naan ñu teg caay fan noon ba dal di Ndar gis yeeg borom Ndar dag ya dëkkee dër dër keroog laa soona ba dellu jajoo dem Ndar kalaame Bamba mi fajaajo keroog borom Ndar boole ko ki quartier gendarme yaak inspecteur ndaw gàcce commande nga nel gàcce yaak soldat sa ñépp ba Ndar dal di ñëw ca saasa mu boole ko seet yëpp ak seen buur ya ak seeni da kenn di satul ci réew ya maññang ca gànjool sa kanaari góoram ànd ak dagam yëpp di bi mag puutaram baraat ca waalo dal di jàll dexe ànd ak dagam yëpp di dékku soxya ñoolu ba sin kumba njam mu jiite kàngami yor xare ba ñuy si siiti ñoolu baay mbayaar ma neen mu wuy si ak ñoo ko bore seef yi yëpp ay daw si ñoolu bar saalum moo ànd ak saalum ba mu ñëwee ngay si ñi fam ne maalum ba mu ñëwee ngay si ñi lañ woo Bamba bur si ndaaye loolu kay capitaine ba ñu yónne ndaw mu wàcc laan gaabu wayu gon domba rek ba si ñuy nëbbu baay jàmme ne aljuma lañ wàcce fa ngaay di fetal réew mi paxas ne me nga daw be dem dulo xamet ñëwe lañ deloo Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba tubaab ba woolu ko ne moo yor xare ba keroog bisab gaaw la Bamba gont nee ndaw la bul del si te bul ma tontu keroog bisab gaaw la Bamba gantu nee ndaw la bul del si te bul ma tontu keroog la bokki Mbàkke ak bu suubi daje fa Seex Bamba de jooy ba woobe naa ko nga wuy ji yërëmal njaboot ge borom Tuuba mbaalu ko mooy musibaam ci Mbàkke Seex Bamba naa leen digalal sunu borom laa déglu waaye waxuma ak seeni morom xawliya laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu illahu baay Muusa ne bar saalum ak bur siina fekke mbaxaan handa Tuuba baak bar ngay bur mbaa daan ca suba cuuñu dellu woolu Bamba ne ko na ñëw mbaalu ko mooy muy balba kenuy tàkk Mbàkke tàkk daaru ma jàpp ñëpp defi jaam ne maaro Seex Bamba doole ganto far wakkilo ne hasbunallahu wa ni'mal wakiilu yàlla wala yosi naka qawluhum la wax wala taqaafum waqafoo ni la sax kuy ragalam ma joosi mbaateem nasaraan bay fàtte yàlla da nga dem niiraan la tuaqaafu lu raqal xin ba dama fawal tumri ila rabbi sama ila siwayantihi dajaalu wa kullu ma wallahu jaalu rafaalu badri islama wa sasul fujara wa salama baabi ma yusawal qannaaso wa suura man law ana qannaasu sëriñ bi wax ne duma wéy jaaba daa te ndigalal yàlla ñëwul ak ahmada salaa wa sallama lilaahu bil ali wa sahbi wa man walaahu alaaji say ko anta yónni njugu njaay mu dem keroog wax ko tubaab ba mu ne saay mbaaxaana xandang moom ba gis ku ma àndang ne ko waxal mu dégg buur yëpp ngi rang mu ne ko Seex Bamba ne man la ñëw tey illaa bi ni laay moo sañ baa tey capitaine ba wax ne ko kon bettu ma ko tey jii mu xam ne maa yilif ba ma ko tey jii ma tooñ Mbàkke ba Daarul Manaan jàpp murid ak doomam yi jébbal mbaaxaan ba njugu njaañ yi xibaar ko Bamba mu ne ko yàlla ngi fi ak yónneen ba keroog la Bamba naan su ceddu yi ñëwee ab sox du tàkk fa du daw fu ñu yawee kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelewal te yor sa gëm kum fekk toog bul jóg taxaw dara du am kum fekk tëdd nelewal te yor sa gëm laaya ja yàlla wax ca saaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko Daarul Manaan laaya ja yàlla wax ca saaru Imraan gaa yi ba dee jox nañ ko Daarul Manaan la yàlla wax naa naasu inna naasa xat jamma xon lakkum lahum fa saasa laaya ja yàlla wax ca saaru Lan Faal baatin bi laa jox gaa yi daaru kenn du laal téeméer bu ñëw Mbàkke ba jàll daaru mën na te ñaari téeméer bu ruuy waaru junne bu ñëw daaru be del ci Mbàkke mën na te ñaari junne doon a sëkki keroog la daam fanaan a jàng aaya keroog la daam fanaan a jàng laaya ba ca fajar ma jusi tigi rooya loolaa de alfun yax li bool fay ni ca saaru Lan Faal mooy borom hunnay ni ab sox du takk mukk ci Mbàkke ak daaru te noon bu ñëw daaru su delloo waaru kàngam yi yëpp mu ji del ci jébbulu ak doom yi buur yëg nasaraan ya noppalu suma noon yu mokk nañ bu yàgg maa ko wax borom Tuuba ne wa makara laaxu laa wax wala déggee ni doo gud ak wala kuur
noonu yëpp mokk nañ yàlla mooy buur li le la Bamba li bu gaaye mbaaxaan ak buur yaa ànd ak ñoom fa daarul ma naan doora yebal ala di seqoan saa mu wéy ji leen a mel ne la gont keroog la Bamba yónni si di gaawaan mu war jëfalu laay réew may saawan alaaji Yusuf boobu moo def santam moo tax mooji moo dee kemtam sëriñ ma mar jaaraay ma gëm ci saayir fi moo ko sixal defereel ko xaatir keroog la war wajan wuréy te gudd wutu du soxna Mbàkke koo kaa tedd maam Cerno war fa su ma gamaan ak ñoom mooy ngilimbul Cheikh Mbàkke maane moo ko moom ñu nga dajeeg tubaab baag mbaaxaani ak buri yëpp foofu ñuy dimbaane ba ñu nuyoog tubaab baag mbaaxaani moo laaj sëriñ Tuubaa ñu naa ko maane mu mer ne merdi bu ma kenn maane ne leen ko bettuma ko tàkko saani tey jii ci gaaw bi mu xam ne maa gaaw kenoog di beeg ndelli gi léegi yëpp naaw alaaji Cheikh ne ko kiley borom saam mooy magi Cheikh Bamba te man naa wootu daam maa Cerno mii noo dee rek mi sa ci moom moo tax mu yónni ñu ci yow tubaab ba luum dal dina quartier gi yëpp nañ wiy daaru dal dina quartier gi ñëpp nañ wiy daaru balaa tamit Cheikh Bamba wiy Ndakaaru ca wawa wasu la dajeg sëriñ daam dikk na yow daam ne ko maa de sab jaam sañu malaa diggal ni kon ma wax la mu ne ko may naa la ko lool jawaab la mu ne ko bul déglu kurul bur yàlla mu ne ko yaay suma jawaab fa yàlla Cheikh Abdou yaay suma lisaan waali jawaab nga fil haali wa fil maali haraaba min kitaabati saytaanu maaloon daa wa jundu wa sultaanu fekk sëriñ Tuubaa di def xasiida guy naa walillaahi borom masiida am walillaahi miraatu samaawaati wal ardi borom jumaa ji ba mu woye xaraf ya ba ca laat ga la daal di wéy ji noon ba baan baay waat ga wa jaalal muxtaar salallaahu alayhi fil aali wa man wallaahu la way jaaban man ni xan mi ni larar suma loo xaala am si laa tax saal xarar njool Makka moo ko ne doxal hiir naa la borom Tuuba te bu ragal lori bindeef wër naa la liftul karima waa taabalil xiraa fala asaaloo kaasiraaji fil qoraa la Bamba mu jëbind daarul ma naan dal ni ne ñot ket walu naari bilaan keroog laa nag naar bu tudd Seyxuna wala du daada kooka xam na Seyxana keroog la xandak naar bu tudd Seyxuna wala du daada kooka xam na Seyxana ak naar bu tudd Moodu Faal Daymaani ñoo santu Cheikh Bamba mu gis mbaaxaani warulu fas warul gilim day tànku ba mu dajeeg ndaw ya waxul kenn waxu ko ba mu dimee la julli ñaaru rakk faroon gi gis ga gaay war koy fakk ba mu salmalee la jóg ba ñëw fa guy ga ne makk jublu penku mel ni kër ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga nguuru amal ni mel de war maal guy ga moo tax ba waay miril de wër gi gis ga góoru amal ni mel de war maal guy ga fekk tubaab yaay wàcc jëm ci daaru fekk tubaab yaay waaje jëm ci daaru kàngam yi yëpp dal de waaru buur yëpp ak nasaraan yi ñëpp yi rëbi tubaab yaa ngi mbaaxaan di xiim di sab-sabi Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Cheikh Bamba dal ne ko yaa ngi maa ngi mbaaxaan yàllaa ngi yonent baa ngi seere yaa ngi Cheikh Bamba dal ne ko mbaaxaan yaa ngi maa ngi yàlla ngi yonent baa ngi seere yaa ngi buur yàlla daf la sant jaamu yàlla nga bañ ko man nangu doy naa yilla kuy bañ la yàlla digle ak rasuulu loo digle bañ naa loola ñoom laa wulu luy loola nay loolu du yaa moom xare bii waxal defal nga xam ne maa moom xarnu bii luy loola nay loola du yaa moom xare bii waxal defal mbaaxaan nga xam ne maa moom xarnu bii mu ne ko dégg naa da ngay bëgg a jaar fetal ya ak doom yaa nga def ay hangaar Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru visité kër ga ba mu dañ nga waaru Cheikh Bamba dal di ne ko àggal daaru visité kër ga kon nga dal di waaru inna la siina kafaroo wam tannahu min tawbatin waaw jasa ma tannahu butunum sakana la xaarib wal kullu minu min sadidin saaribu buur si ne jégganti tubaab baang mbaaxaan ñaan leen fa njëkkee ci nu daarul ma naan keroog la buur yi yëpp dal de saawaan tubaab dal de war ñu xaandang mbaaxaan quartier ga dellu ndar ci buuti waa Badar pexe yi yëpp dal de niin daaruy sikar
ca booba waxtu la sëriñ Tuuba jóg taxaw di wax ñu xam ne buur yàlla jóg keroog la ñëpp wi fanaani Njurbel kàngam ya naa Seex Bamba duñ ko gërbël mbula ki sàq gi sugeen ñëpp a ñëwoon fa Mbàkke sàkka doomi la doon yamamoon limal ma sekk julli ga Abdoulaye xaar buur yi sa Jóob ak Ibra Jóob duñ leen xaar keroog la Seex Bamba di lii buy nasaraan kenn lappatu ko ci buur yi soo daan limal ma sekk julli ga Abdoulaye xaar buur yi sa Jóob ak Ibra Jóob du leen xaar keroog la Seex Bamba di lii buy nasaraan kenn lappatoo ko ci buur yi soo daan na leen ko gëf jigéen ne mel nga ay xat te mën a lu la ko dara ci ay wet nga gëf ko delloo si fëkkër ay bokkam ndax genn guddi dana tàngaam ca ndam ñu ne ko déedéet mu ne noonu laa mel man Seexu Bamba la ma tiit du ay wal xam naa yéen juróom yaari at ak lu topp te mën a lu leen ma dara maa man ñëpp kàngam yi yëpp ay mujj del si jébbulu a doomi buri nasaraan ya noppalu dal di ne wël bi del si Daarul Manaan keroog la war dafa su Siidil Gaawaan keroog borom tan togg Siidi Gaawaan ñu dal di xant del si Daarul Manaan ba mu ñëwee la dal di jaar fa jàkka ja julli fa tàkkusaan ñu xànd ak maxraja bam sëlmalee la xoolu bokki Mbakke wax leen fa lool ñëpp mënuñ koo fekkee te ku ko sikki sakka dal di xala ko gaawu keroog la gontee daaroo fulku ku weddi li nga dem ko laaj sëriñ daam moo ma ko doon xibaar ma way ko ngir daam wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba doon ko wattu wala nga laaj sëriñ Mamar Njaay fetto moo yor keroog buntu ba moo koy wattu xam na ca lu ma doon xibaar fa Tuuba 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 keroog atam kalyar ba dégg naa booba alhamdulillahi xaalal ku duumi dem dellu gaa ngi dellu dem xadiimi ma wax la bis ba Bamba gontee daaru jëm Ndar bi wi gànnaar ba naar yey waaru fukki fan ak juróom ñeneenti gaawo la Bamba gontee daaru dal de saaw bii bis la soxna musli doon jay màggal ba tax ma way ko yàlla naa ko àggal budul ko nag moom duma wuy xibaar yi te suli boor yaa ndam yi war na bëri keroog la génni dox fa Daarul Manaan maam Ceerno jokko fa su Siidi Gaawaan ba mu ñëwee ba romb Mbàkke baari la dal de wolu naari waaye gànnaari Mahmadu Faal ak Sayxuna ñu dab ko kili ko toggoon ca gëleema muur ko ca takkusaani suuf la romb saa baay fekk na dëkk ba béppaati saa waay baay njàmme ka ne fa buntu jàkka ja loolu saa baay dal di nuyoog moom ne ko yaade saa waay fekk fa kenn ku du man ca jàkka ja du mag du ndaw nit ñëpp daw ngir xare ba saa baay nuyoog moom dal de jooy de bis bisi mu naa ko fas biir léegi ma dal de dellu si mo romba kanka dellu laaj moor maamu saar tekke sëriñ ma kumbali ñoo ko si yaar bam saa foxanteeg ñoom la wiraat dem bayti fa tooli bayti yàlla wàcci xatte fa la julli timis guddi di biir jaax ndawal borom gaawaan ne siif ak reeja mooy njugu njaay ne ko borom gaawaan ne nee na nga dem jur belte ngay fanaani keroog la wëlbate ko jaar fi ngaabo fa la jullee gee murid yey nëbbu keroog Masamba Kuré Juuf sa ngéem naa jooy na ba far jibbulu xol ba sooy naa moo tax la am fa ngaabo xew fa ngaabo bañ fàtte raagaag laa jilee raw saabu moo tax ba Seex Bamba di mee fa njaarim mu sañ ca fag daaru yebal faay doom keroog la dal di woolu xaali baaba ak say ko am setoog sëriñ Masamba Kuré may leen kër ya moo tax baal te bang fa xaand ak dër ya sëriñ Masamba Kuré tuub na faatu ñu fab ko rob ca julleekaay ba yaatu keroog la wax ne fu ma def ab julleekaay def naa fa lool ku ko xamoon def ko jotaay te defa ñaan defa siyaare abada te defa tudd yàlla ak Muhammada sëriñ Bamba ne ku ñu forop mel na ni yaa nga Tuuba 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 sooy dékki segro dal de jaari Tuuba keroog la Bambay dénk xaali baaba ngir la mu daaxaan ak tubaab ya booba xaadim ne koy yaa xaali kun fi diini baabal xëyri wala te kun fi diini baaba sëyri keroog la xaali ne ko tuubal naa la Cheikh Bamba dal de ne ko jéggal naa la ma wax la guddi gam waree fa ngaabu ba jëm ci Njurbel nasaraan du laabu Dakar ga woon fa dala bam fa tolloo la wàcc naa fi laa fa gaayey tolloo moo tax ba Sib Saaliwu Faal ma gën di guur
ne dala man nab dal def fa daaru xafoor Cheikh Modou Fall Saaliwu may doomam ja ànd ak sëriñ tay ba ñu wër xurum ja moo tax baal te bang fa ànd ak dër ya saxaar ya dañ fay taxaw de sabbal Bamba subhaana man fil bari wal bari ma ajral jaariya wa kullan jamaa subhaana man li jaada bi safina fi xidmati li saahibil madina subhaana man yu liji fi naari laylan wa idaare fi lajaari soo ko gëmul yëral ji saawa sakkoor moo ko waxoon ma wéy ko Bamba mooy góor yaa alal bëxri woona gaa yi jiiri yaa la bëxrin jii ja xam ak jiiri Cheikh Bamba dem na fépp woona ñëpp woote na fépp faj na xaajooy ñëpp koo mokkaloon boobee ja saawu sakkoor boob jiiri jàngi mooy nawet bi liy noor xaajab koog bab suuf la moo dim kaamil baan baay misaalam alquran mooy kaamil déglul ma wax la bam wareeroo mbunduloo ba fa Dakar ak Tuure dal de faggulu keroog la wàcc woolu soxna Mbakke mooy soxna Faati Anta doona sakki koo kaa jigéen ab Sidi Anta Mbakke di ndey Alaaji Mamar moo tekki Sëriñ Masamba Tuure jogant ak moom ba ñu nuyu Cheikh Bamba naa ko doomoroom keroog la naa leen seen borom gërëm na leen yónneen gërëm na leen mënin ma sant leen Sëriñ Masamba Tuure dal de daanu fi kanam ak Cheikh Bamba dal de kaanu ba mu gisee ñoom la war a jëm Njurbel Sëriñ Masamba war tubaab yooyu gërbal naa ko comment alors dalal de dellu Cheikh Bamba dal de koy digal mu dellu dellul te dem muñ leen ma del si Mbakke mu ngi naa ko dénkaat naa la soxna Mbakke alhamdulillahi la si yuriduni illal mahadi wa yusunul badani moo tax ba si Ahmadu Laamin Tuure yor soxnaatu Mbakke li lee kabiire li lee tax ba soxnaatu Mbakke yi màggal Mbàkkiig Tuuriig Tuubaa de waaj ak Njurbel yàlla na yàgga woote guddi màggal nu de ko way jaaba dan man xàggal moo tax ba waay nduleeg Tuureeg réew mépp taax yaa ngi ne wer alti yaa ngi fépp keroog la daam fanaan si taaxi njaareem kàngam yaa tubaab yi ñëpp di ko yéem ñoj ko ci biir su seeti mbaaxaan de wax ne bu ko kenn seet si guddi keroog lam wax ci say ko Bamba Seex Bamba Seex Bamba Seex Bamba sañu ma koy nettali gaa yi bëmb Seex Bamba naa ko bacilun ma rooxe mbaaxaan su xëllëgee ku ma merol danan ma roo mu naa ko maag yow dun ma roo ci duniyaa Seex Bamba du muyu ko muy ngir fen ya keroog la naa ba wax naa mbaaxaan guddi keroog la dellu Daarul Mannaan foofee la Seex Bamba fanaana julli ba ca fajar leeri badar yey jolli guddi keroog tubaab baan dang mbaaxaan rocci ku ñëw ñuy seet si Daarul Mannaan bëgguy nu ñuy dural keroog waaye daaru ci xeeti ngànnaay yañ yoroon farwaaru Baay Muusaa ne fekk fa maam Ceerno mu won leen lépp gisuñu dara daaru gépp lu di li gaal yu mag yu def ay tiiri ñu daldi dellu seeni wax di biiri keroog la kàngam yépp ak dammel ya ak jella war ya war di daw bàmmel ya ak ceddo ya ak chef ya caandun yépp ngir xam ne lëf dana fi am loo xëpp keroog la Seex Bamba ne suu si Njurbel moo ma fi xoo danaa fi ñëw ñuy sargal tiimiiri xat suu saa ngi jooy ngir mooy kenn ma su fee jaamu lu dul xërëm yi sunu demee baag ga xaamal la sa si danaa fi ñëw tey nun ci xaamaak sa si subhaana rabbiyal karimi lag rami man sanani an jaalibil haram rami baa la si ama asaya bil mamaat fawran wa baa man xallani bi samat man amani bi suu'i baabi larar duniyan wa uxran laa yo faariqo sarar kafaytani man kafaroo ka turaax wa kullu ma li yujuru luraax kafaytani l kufra wa kullu man kafar wa bi xadaytana faran ba da nafar ba ba setee de nit fan ca weer wa bisu dibir la Bamba xëy ak leer ya duma la wax xibaari Njurbel léegi baa njàmbe ne nigal baxaama la sa sin ma fekkee xaye na Njurbel yendu tuul ba takkusaan mu gonti wey keroog Tiwaawan la fanaan Cheikh Babou Sylla bàyyi Laamin Sylla jox ko faay sàq yu rëy ngir yàlla moo tax borom gaawaan tabax fa kër ga tuddee ko Tuubaa tuul ndem moo de kër ga Alaaji Bay Muhammadal Maamoona moo fa del doom je ku baax la moona guddi keroog ba Cheikh Bamba demee Tiwaawan fakka Sëriñ Maru bëggee la jaaroon fala fanaan réew mépp ñëw si yaara murit akub tiijaan ci doomi jaara
ba bërtëte la tabbi gaal ak jiiri keroog bisab altine la kenn du duure yàlla ak rasulullah ak jibrilo agalu Badri ñoo ko yor moo kiilo keroog la naa suma gannaaw ak suma kanam ñi lii ma yor ñoo ma ay béjante fu ma jëm keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay taxaw yendu fay riir keroog la yendu kel ci biir param yiir saxaare dañ fay tasee yendu fay riir keroog la daam wax Seexu Maamur Jaxate ak Njoogu Njaay wax jile maan koy waxati ne murid yi suma yoon wii suma ñibbee Tuuba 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 saxaare dootuñu fa jóg su boobaa jumaa ja day taxaw saxaar yi yuuxu robino ya wala ngaan kenn duutu waaxu tubaabe ñooy taxawu mbooleem yoon ya ñooy raw sumay murid keroog ñoo buur ya wa maskani salim minal fujjaari wamlu na laa lëxli bi ma in jaari dal di ne Cheikh Ahmadou Diop ma dëkk Ndar yaay sama seere yaag Sëriñ Mbàkke Badar yéen laa bëggoon ngeen nekk foofay jàngale waaye damay tabax juma baagali guddi keroog ganu booti waawoon rombi di xëy jin nga la ma ko waxoon ne ma li am fii dana am fa Tuuba waaye da leen a fekk làkku boobaa keroog la Cheikh Bamba daloo ci ru cara toog jublu pen kuy jàng saaru Baqara ba mu yeggalee mu teg ca saaru Imraan ba mu yeggalee la woolu Siidi Gaawaan dal di ni Njuugu Njaay wutal ma waane mu dellu wooxal ma borom gaawaani mu dal di seen xaali ma mar kumba foofa mooy taalibe mu dal di wàcc foofa mu jokko leetar ne ko soxla naa ko na dal di dikk Ndar xëlla woo naa ko mu fab da jogalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont mu fab da jogalaaji Siidi Anta fa ngaay keroog ba Bamba laata gont Cheikh Faate jiite ma fa ngaay moo jiitu won ko borom gaawaan këram moo jiitu keroog la Siidi Anta dal di wiy Ndar mel ni ñaan ak Seexu Bamba muy mbër fekk Sëriñ Tuuba fanaani fi ndëri cëkkat gu yenn yoroon ni baari guddik talaata la fanaani Ndar gi ci doomi Ndar yi yëpp naa ko yaay gi yenn yoroo ko dal de bindal leetar ànd ak borom gaawaan ni jox borom Ndar Cheikh Bamba wax ko biri Daarul Manaan ak biri xaasoona ba tudd Mbaaxaan keroog borom Ndar woolu Duudu Sekk mooy bindkat bi koy bindal loo nekk mu ne ko nel Mbaaxaana ak commandant suñu demee Daaro danañ xam kang-kang Alaaji Mor Faati Tuure Madina moo indi leetar ba keroog ci diina mu jox ko maam Ceerno fa Daarul Marnaan maam Ceerno Faati Mbakke jox ko Mbaaxaan keroog laa suuna barus ba ne tasax Cheikh Bamba riik yaay garaatam mu torox ñu dal di koy riiwi ki dal koy folli mu daw be daw me dem jaalooy xoole xangaate aat na fu ne ndax mu falu xaat bam ñibbisee la gën a far folle ko aat déglul ma wax la fan ya Bamba sax Ndar ak la ca xew nga xam ne Bamba muy mbër Cheikh Bamba moom kër gam daloon fa Ndar géej day yetti kër yu tegaloo ñu naa ko géej bis bu xëyee wa ñu lu ñetti téeméer jox ku waay kërug suuf ga ñu def ko seen reer mu dellu wëññeeti ñeneenti téeméer jox ko kërug diggal ga loolaay seen reer mu dellu wëññeeti juróomi téeméer jox ko kërug ñetteel ga loolaay seen reer Alaaji Seex Anta la koy teg ci loxoom mu teg ci seeni yoxo booba mooy loxoom ba muy xëy ak bin bër ma dal de gont war pake jëm Gànnaar lebul fa kont lam saxaloon ca jàkka ya ak jumaaya ngir yàlla mi kenn mënu koo hikaaya ak la mu daa jox waaye nguur ga koy lijjanti borom Tuuba fi saa yi nag ñu ko doon béjante xam na bisat aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja am na bisat aljuma waa jumaa ja ne ko nga ñëw jiite ñu yow mi waaja dajale seen hàddiya dem yónnee ko jox ko borom gaawaan mu andi yët ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko mu ne su dee loolu demal delloo ko ngir gandu jiite juma xam nañ ko sakaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam sakaatuma gan gu ñu jàppaan jaam te saa njëfel gi wóor na réew mi man daam keroog la waa jumaa ja jooy banaa ko soo doon ko dee fi jot ñu naan banaa ko téeméeri junni million ci ay ruhu kon tey ñu jox la ko nga jot ci seg ruhu Cheikh Modou Ndiaye maa bi bindu loola yónnee ko Cheikh Bamba Cheikh Bamba Cheikh Bamba mu fay leen loola
yal nanu bur yàlla defal ci Bamba lu kawe sun yéene fegal nu sanda amina amina na leen amina ci darajaay muslima toog Maymuna moom may xalaat baayam ba sos màggal gi yàlla na boole mbooti mboolem kër gi gaawu la baayam xëyee Mbàkke baari gaawu la gontee daaru jëm gànnaar soxna muslimatu Mbàkke roy na la baayam digliwun ci réew mi budul ko nag moom duma wéy lii man mi pendel mu gën tubuy la jar naa haraamal meetal ga moo gën kaala yañ haraamal déglul ma wax la bis ba sëy ku Bamba gontee fa Ndar war fa ke ngir yónneen ba mineli soodaani ilel biilaani ngir bëgg a rëmm ruuyi fil jinaani ngoon ak talaata say ko Bamba dugg na gaal gañu naa bani fanaani Dagana talaata jay fan weeri fan ca weer wa duus waan ko naa fase ngaak tàngoor wa ma wax la gaaya santu daan jëm gànnaar handeeg sëriñ Tuuba te ñëppay jàmbaar njëkkeel sëriñ xaafe rakkam moo jiite sëriñ ma mar pendaay loxoom de woote sëriñ ma sàmba xëri jóob si xëri jóob ak njugu njaay moon xëri ñang may togg ceeb bisub keroog la Cheikh ma siise ndongo dikk taxaw si kanamam nim ndongo ne ko nga def ma ni sa takk ndeer bi foo jëm nu xandaate ma yor sa der bi xaadim ne ko dellul te dem ni ma daarul man naan te xam ne maa nguy ñëw bi isni rahmaan laa tafalu sa yan bi xëyril isni fali nu suduratun xuboolil sënni baay Muusaa Kane borom Tuuba nee na kuy topp saa ndigal baay lii ma tere loo suri suri yaa ngi fi man doo taa suri koo xam ne doo topp ndigal baay tere loo ma jegeñ yaay ka suri ne ci sa bopp ak ne fi man ak ne ci man bokku ñaay pay yéen murit fi saa sa man ku ne ci boppam ñu balaak sa bopp dunyan wa uxraa nga fareeg sa lépp benn nga def lu baax ba dem jinaana wala nga def lu bon ba dem niiraani hasanallahu min niiraani bi jaayi xayril xalq fi la dunaani ku ne ci man ne ci moom tey yor ko haadina ak àllaaxira far dëkkoo ko rëmm ko sàmm ko ba xëy jofal ko jébbal ko njool Màkka mu far dëkkoo ko ku ne fi man ngir koom yi ak saahir si ma jox la yooyo suma baatin del si yàlla ne man kaana yuridu la ma wax ca alquran laay def ma siise na tasax alquran ne li qawli taala man kaana yuridu harsa laqirata naasi lahu fi harsihi wa man kaana yuridu harsa dunya nutihi minha wa ma lahu fi laqirati min nasabin keroog la wëlbate ko del si daaru murid yi ak waa Mbàkke ñëppay waaru sëriñ ma siise dal di dem ba xabbaan ca moom a xat mu bay fa booleeg yalwaan xamul lu dul benn dërëm ca mbay ma mu xam ne yàlla ko dogal caat ma mu dal dafa dërëm ba yóbbu gànnaar jox ko sëriñ Tuuba mu dolli koo waar lay loole mooy ba muy nuyoog Cheikh Bamba Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal yónni ci junni bis ba sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Faal may jàmbaar Cheikh Bamba naa murid ya kaay leen seere ne junni bi dërëm bi daal laay seere borom dërëm bi yéene woon na junni te lu ma waay yéene ma ful ko junni nel ma salu la si na yunfiqoona yàllaa ko wax mooy fay tey ful te noona mi ato habatin la waxoon ci fépp te xam ne guba xëpp loola fëpp dalaay xamal ne mooy borom ji saaw jàngal yu laayifu li man ya saaw alquran ne inna lazina yunfiquuna maa lahum fi sabilillahi kama sali habatin annabata sabaili fi kulli sunbulatin maata habatin wallahu yulaayifu li man ya saaw wallahu samiun alimun keroog la Cheikh Bamba yónnee waalo Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal Cheikh Ibra Faal mu dikkaan dang mbooloo Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay roqi Ahmadou Lo ma Samba Njaay ca waqi Cheikh Modou Guèye Gol limal ñay roqi Ahmadou Lo ma Samba Njaay moom waqi mook sunu maam Ceerno la Bamba xooxandoo yii yaari Ibrahima bu leen toppandoo danaa la wax li leen sëriñ bi sant ba ñu demee gànnaar ku nekkay sant na ngeen ma déglu a teewut bi xol yi jëmee ci Cheikh Bamba xalam ci xel yi bàyyi njàmme ne mu delluwaat wax leen xibaar yi gànnaar ca nga nag Cheikh Sidi yëga bun muxtaar ak la ca kaw ca xat ya fii soo daani yenenti xat ya Bamba xam bii laani la xew ca wuur ya xandoon ak mbaaxaana
ci darajaay xayral wara xayral wara xayral wara adnaan ba dadali sam la xaduwin xaasimi rabbi bi jaay Mustafa ibn Haasim yàlla tasaareel na comme booleem buur ya dikkoon fa daarooy ba gër yen di siix ya ñaa folli nañ leen yenn buur yi jébbulu ñaa xala ku wér gell war duñ noppalu lanat liyal quluuba wal abdaanu salaamanil biilaanu wa soodaanu lam yal xoni amiilu wala xiyaalu kaala wala wasiilu wal hiyaalu Bamba ko wax booba ci réewum gànnaar buur su xaree ba dàq fépp lay jaar loolaa taxoon mu way hidaa teg rabbana lanoo lana te moom bi jàpp naa bana ruwa yëpp man Seex Bamba jàpp naa leen fi zaahirin wa baatinin moom naa leen xam na ci ñoo xam ne danaa leen dàkku xam na ci ñoo xam ne danaa leen dëkkoo xam na ci ñoo xam ne danaa leen sëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yëlbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen yóbbu ba fa ma jëm ma boole leen ak rëbbu xam na ci ñoo xam ne danaa leen folli réeki leen ba seeni sa sax gàlli ca moomaa lañ folli noon bu mag ba réeki garaatam yi mu mel ni pël ba mu daldi de baaduloo daldi yalwaan di dem ca doom ja ñu àndee xaaraan kër yam xamoon mu jaay ko sii di gaawaan ak naari góor yi yëpp faf di laaxaan rilwaan ak dir kamb ak lu góor doon fasi mbaaxaan yaa ngoog alaaji Seex daan na ko war suba ngoon ca yooyu xat la noon ba dikki jébbulu ci Seexu Bamba fekk siré sébbulu murit ma lim fi buri Bamba jàppee daaro na doon ruu yëpp ñu tuub di waaro ma njëkk la limal mbaaxaan ma moomoon yoon wa Bamba ko jox Seex Ibra Faal moom yoon wa ndar la ko fekki dal de jooy ba xaacu tuubal ko raamal ko maroo diriccu noon naa la mbaaxaan ba ci lun marooxee keroog fa Njurbel tey nanoo marooxee mbaaxaan ne borom Tuubaa Firawna na sax bu tuubaloon Musaa Kalim kaar mu jéggal ko fa bëngu Kalsuum Abdul Xafoor la ko sëriñ bi tuddee ngir xam ne mooy jéggal li ku leeb dee fa wabdu laakaar ma defoon rakkam ja dellu ko jox Seex Ibra Faal jëwrin ja limal ma sekk julli ak buri saa Jóob limal ma sekk julli ak Mor Isa Jóob ñooy doomi Lat Joor ya dikkoon daaru de tuub sëriñ ma Samba Mbakke moo nas ruur ya jébbal ko Seex Bamba ñu faw xabuur ya Seex Ibra Jóob Paris la doomi Lat Joor Seex Moodu Ndumbe Mbakke yor ko mooy guur fab Lalla Faal ak Mbenda Faal ak Gañsire jébbal ko Seex Ibra te gër mi yaa bare fab daal di mboj boli ci Kumba Celemaan yii gel la war dootuñu lekkaala maan mu jàpp baay mbayaar maneel ak doom ya jox leen borom gaawaan mun na seen wóoya fab bu ne njaay ak Sidi Njaay jébbal leen li seyxiyam di Mustafa mu yor leen fab seen nijaay Ahmadu moom ma koreja jébbal ko am li Mustafa xat xaraja Seex Abdu Xabaat ak Sëriñ Omar ñaan maam Cerno Faati Mbàkke xam na lu mu ñaan ma koddu sàll mañ sa mbay ma sàmba saa ngoone ñoom xam nañu Seexi Bamba bar saalum bar geet wa bar jaag bar ngay xam nañ si tab maam balla xay saa ma fa ngay limal ma buur siin kumbandoo fiin mbër ma Njurbel la jébbuloo ca Bamba mbër ma Seex Samba Tukkulóor la Bamba yónni mu jokko naaru góor wu weex wuy sànne ca moomaa la dal di pikki saalum waay réew ma jébbulu ci moom naa maalum xal buri moom salaw joxoon na boppam alaaji Seex Anta tofal ca léppam neel ñu ko boole moo dikkoon fa Bamba naa wàcc naa xadina tey laay Bamba mu ne ko yaa wàcc xadina ngir mbonam gi am xadina la wàcc ngir sa mbon gi mu ne ko yaa xam lépp moo tax maa ngi borom jumaa ji jox naa la saarooge te maa ngi yaa ngi keroog bisam jébbal ma am nay firnde Cheikh Bamba nangul na ko mu doon na farde nee na ko yaa ngi maa ngi buur yàllaa ngi xam nga ne mooy buur nangu naa njébbal gi sëriñ bi juum ndigalal boroomam ngir bëgg a topp ndigalal moroomam demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere te xam ne mbër la demal te toppi ndigalal buur yàlla te daw la muy tere nga xam ne mbër la ma dolli lëf ca buur yi jébbulu kon tey nga xam ne Seexu Bamba sébbulu neel mbutu buur ëppal ba